mag lañ. waaw mais ñaar ñooñu rek nga ci tudd de. waaw maanaam pour wax la ne la non maanaam ñoom ñu ngi fa nekk ay xale ñoom may mën a ay xale ñoom denc ay xale ñoom seen rôle du wàcc sur le terrain loolu seen militant ko moom su dee war naa am wàcc sur le terrain wax galvaniser xam nga taxawaay politique loolu du ñoom li ñu mën a am mooy taxaw wax te ñu conférence peut-être foofu lu mun a yem. d'accord Cheikh Ousmane ñu jàpp Ousmane Sonko à la minute qui suit ñu fësal ab communiqué dissoudre li nga xamante ni moom moo di le parti Pastef démb dalal naa fii ki nga xamante ni moom moo di maître Babacar Ndiaye bokk ci pôle d'avocat wu Ousmane Sonko mu ne lu ñu mel ñoom jotaguñu notification moo tax sànq bi ngay wax ma ni la ñoom dissolution bi waa Pastef ñoom acté c'est-à-dire actégul à leur niveau nee na jotaguñu benn notification. administration moom lépp mbind la dooy wax. d'accord nee na jotaguñu benn notification aussi ñu lire tamit ma lire démb ci benn plateforme am ñuy wax ni parti Pastef depuis 2022 su ma juumul dafa changé li nga xamante ni moom moo di turam c'est-à-dire signification wu Pastef dafa changé te ci communiqué bi tur définition bi nga xamante ni voilà tur bu yàgg ba la ci dugal donc lu ñu mel dafay du confirmer li nga xamante ni moom moo di dissolution mais gis nañ par la suite tout ce qui s'est passé dem nañ seen siège arrangé ay photos Ousmane Sonko ak yu ni mel ndax mbir yi waroon na yegg si foofu par rapport ak dissolution donte ni c'était souhaité par plupart. xam naa ni daal bu dee daal ñoom dañ jàpp ne génne communiqué teppi photo tëj siège génne na Ousmane Sonko ci sympathisant wala démoraliser na leen foofu juum nañ mais loolu lañ ci namoon boobu juum nañ au contraire gëm naa te lañ ko gën a def ci xolu nit ñi acte boobu su ma doon xelale pour chef de l'État du ma ko xelalee noonu gis nga à la minute bi mu amee nombre d'inscriptions yi am ci seen page gis naa ñu bari ñu bokkuloon Pastef di bind naan adhéré naa dem naa bokk ainsi de suite donc boo ko jëlee en terme de stratégie edewul jàpp nga waa ji dissoudre parti bi munoon nga xaar ba chef d'inculpation yi dem jusqu'au bout bañ na moo ko def wala defu ko mais munoo ne lu mu tudd inculpé nañ ko ci nangam rek yow nga dissoudre parti bi maanaam ils sont un peu allés trop vite daal man loolu laa ci jàpp wax dëgg yàlla. décret la ministre de l'Intérieur mënu ko dissoudre décret présidentiel. voilà mais en fait nit ñi sax dañoo fàtte ni parti politique yi ñan ñoo leen jox seen récépissé. waaw jox leen récépissé taxul nga mën ko tas. non mais dama ni d'accord mais ki lay jox sa récépissé kay am na sañteefu signé impôt signature ci décret oui. d'ailleurs le ministre de l'Intérieur du def décret. non d'accord dama ni. deful décret waxuma ne mënul retirer sa licence. deful décret li ñu publié décret la. d'accord décret la signé par qui. par le ministre de l'Intérieur. mënu ko warut a signé décret moo ko signé nag moo ko signé. le ministre de l'Intérieur moo ko signé donc déjà. bi mu foofu daal. déjà foofu bëree woon na ñuy wax ni mu ngi nii déjà foofu bëree woon na ñuy wax ni. non fi du woon c'est-à-dire c'était pas au ministre de l'Intérieur de signer cela déjà du woon ministre de l'Intérieur moom moo waroon dissoudre parti ak mais récépissé parti bu nekk buy am ci même réew ministre de l'Intérieur nga koy jëlee. am na ki sañteef boo waxee pare dégg retirer ses récépissés. ministre de l'Intérieur mën na retirer récépissé. donc day mentionné ni ils ont retiré mais dañ ne par décret ils ont dissous décret du prérogative bu ministre de l'Intérieur foofu la nit ñi di wax ni am na problème ci ligne publiée bu dee décret la nañ wax ni décret la le président moo ko indi bu dee dañoo nangu licence loolu c'est le ministre de l'Intérieur maam nit ñi dañoo wax ni forme bi leeru bu baax ci xel yi waxuñu loolu du prérogative d'accord forme la bu nga xamante ni sax man personnellement dinaa ci laaj li nga xam moo di ab juriste mais mais logiquement parlant boo xalaatee tey jii président bu xaatimee ab décret ministre de l'Intérieur bi nga xam moom mooy joxe récépissé pour parti politique yi logiquement parlant am na pour imposer li nga xamante ni mooy cachet loolu xel mën na ko nangu décret le ministre n'a qu'à exécuter moomu ko décret c'est le président qui signe loolu prérogative personnelle du président de la République yaakaar naa contresigné par le chef du gouvernement bu mu jumul xaw ma ndax ci décret yi dana ci nekk ou pas souvent le président quand il signe su dee régime bi am na premier ministre day contresigné par le premier ministre. façon lu ni mel dinañ ko laaj. waaw loolu la jar a laaj la. oui façon du ma expert en droit. oui mais Cheikh bi ba tey ñu taxaw ci dissolution bi c'est important ça fait l'actualité bëri woon na ñu nga xam sóoraale wuñ ko woon mais nee naa la sànq c'était souhaité par certains ñu bëri ñu ngi ko doon ñaxtu ci plateau yi. certains ñan.
ku mel ni comme Moustapha Diakhaté bokkoon na si ñi nga xamante ni yàggoon nañ ko souhaité. ku mel ni Aïssatou Diop Fall bokkoon na si ñi nga xamante ni yàgg nañ ko souhaité bëri na ñi nga xamante ni yàgg nañ dégg ñu koy wax ci plateau yi ak ñu ni mel donc ndax waroon na nekk mbetteel ci ñoom. ci waa Pastef kan mooy Aïssatou Diop Fall ak Moustapha Diakhaté ci réew mi. ay citoyens lañu. ay citoyens sénégalais lañu am kàddu ci réew mi ñooy motiver la décision. nous sommes d'accord mais dama la bëgg waa non dama la wax ma laajee nag may ma tontu Penda. Aïssatou Diop Fall ak Moustapha Diakhaté duñ kenn ci réew mi bay motiver lu président di def wala waru ko def. ay citoyens sénégalais waaw may ma ñëw rek kenn waxatu ko mais dama ne la. nañ nationalité du ñoom ñooy motiver am nañ pour wax ci actualité Penda boo ma laajee may ma nopp wala ma bàyyi la nga tontu. allez Aïssatou Diop Fall ak Moustapha Diakhaté duñu kenn ci réew mi bay wax président li nga war a def ak waroo ko def duñu kenn ci réew mi bay wax président parti bi ngay tas ak bi nga dul tas ñoom ban problème la ñu am ak Pastef ak lan mooy seen yoon ba ñu war a tas u taxawal Pastef. parce que xaaral ma wax la am nañ seen xalaat ak seen xalaat du dara ci réew mi comme sama xalaat la voilà may ma wax la rek dañuy wax seen xalaat motiver le président à quoi que ce soit. nous sommes d'accord du ñu ay conseil nous sommes d'accord. Aïssatou Diop Fall moom Pastef daf dul intérêt moom ak ñeneen ñu mel ni ñoom. bëgguma ñu personnaliser le débat waaw mais bëgguma ñu personnaliser ay exemple la parce que yow yaa ma laaj kan ak kan ñoo ko wax. mais bëgguma waaw mais bëgguma nga leen di citer bëgguma nga leen di citer parce que ñoom nekk ñu ci plateau bi. boo ma laajee yow yaa leen tudd danga may ma tontu wala ma bàyyi question bi Pastef arrangé wu leen xam nga Pastef ñoom arrangé wul dafa bëri dañ fay toogoon yor monopole de maanaam de l'information napp ci état napp ci réew mi Pastef kase dynamique boobu danger la ne ci ñoom ak seen intérêt moo tax ñu bëri ñu mel ni ñoom bëgguñ Pastef continuer parce que non seulement Pastef fa yor le monopole des visibilités di ko jox ku leen neex te joxu leen ko ñoom kase dynamique bi ñu amoon maanaam kase ni ñu imposé woon seen kàddu ak seen baat ci réew mi bëri na de du ñoom rek am na ñu wax am na ñu waxul ñoom ñëpp bëggu ñoom Pastef ne mais ñun ñëpp duñu kenn ci li président di décider su fekkee président de la république ab kuréel maanaam ab kuréel dara ni man mooy toog di ko wax defal ak bul def ñun ñu ngi ci danger. d'accord mais je veux dire par là cher Ousmane ñoom duñu kenn peut-être pour mën a influencer les décisions du président de la république mais ay citoyens yi ci même réew. am ci kàddu am ci seen gis-gis comme yow ni nga toogee ci plateau. man citoyen la di joxe sa gis-gis. bëri na lu ma d'accord wala bëri na lu ma président d'accord nangul naa la ko mais buñ delluwaatee ginnaaw cher Ousmane lépp lu nga xamante ni jiñ nañ ko parti bi di Pastef ni appel à l'insurrection ni ay forces occultes ni ay terroristes lañu ni dañoo bëgg salfaañe suñu diine ak li nga xam ne yëpp yàgg nañ ko gàll ci seen ndodd ndax dissolution bi war na nekk mbetteel. dafa tax ñu def ko li ñu wax nii lépp Moustapha Diakhaté toogul fii offensé waaye juru yonent bi loo wax léegi ne parce que dafa bëggoon nasaxal suñuy chef religieux parce que waxagul ne Moustapha Diakhaté wax ci diine Moustapha Diakhaté ñaata yoon la toog fi di def apologie au meurtre buñ jugee nañ leen rey moom buñ dissoudre parce que dañ ko war a jàpp nañ ñu respecté waay Penda ñu jàll ci leneen. man waxatuma ci Moustapha Diakhaté de. waaw man maa la wax ne la nit ñi wax. xam non dañ maa non man jóge naa ci point boobu mais man jóge naa ci point boobu. non dañ ma ne ndax waroon na leen bett bu dee ñii ñëpp wax nañ ne leen di. non jóge naa ci loolu. kon yaa ngi ci ba joxaale yéen déggoo ma ni la bu ñu xoolee lépp lu ñu yàgg gàll ci seen kaw. waaw ma ne la ni ñoom dañuy woote fitna. ñoom parti lañ bu nga xamante ni dañoo bëgg indi problème ci diggante nit yi ak seen tarixa yi bu ñu xoolee loolu yëpp ñu yàgg gàll ci seen ndodd foofu laa la waxee ne ndax ñoom waa Pastef bi lépp dissolution bett na war na leen bett waa am déet waxtuma ci ay Moustapha Diakhaté yooyu bëgg nga personnalisé wa léegi balaa ngay toon dama lay laaj ñan ñoo gàll loolu ci seen ndodd ay nit yu toog ci plateau yi di wax nit ñooñu laa la wax na la ci laa la rappelé ay fait na la ku ci nekk am nga loo def loo xam moo raw li ñuy jiñ Pastef te ñu ngi doxi seen soxla. pourquoi mun loo tontu uniquement ci sama question mais moo gën ngay tontu nit yi nga xam ne dañu nekk ci plateau soo waxoon xam nga soo waxoon ne Pastef dafa def am problème personnel ak ñoom wala man am problème ak kenn ok man am problème ak kenn day mos a teg fii nit mu attaqué ma am problème ak kenn kon bul attaqué waate non attaqué wu ma da nga maa laaj ma tontu mais yaa ngi tooñ non da nga maa laaj ma tontu la attaqué génn ci nga ne Cheikh bi xamante nañu man ak yow 42 minutes déjà tuuti d'accord jot naa sa message Cheikh Ousmane lan mooy suite logique li nga xamante ni dal na waa Pastef ginnaaw di suñu seen parti jàpp seen leader lan moo war a nekk tey seen taxawaay yàlla rek a xam pour continuer suite bi moom yàlla rek a xam seen taxawaay moom ils vont se battre politiquement jeex na dissolution bi wax nañ la ne la bu ñu jotee notification dinañ ko attaquer devant les juridictions beneen bi bataille la juridique avec ses avocats jeex na. d'accord Cheikh Ousmane commentaire bu bref laa bëgg nga defal ma ci teewaayu Juan Branco keroog ci conférence de presse su les avocats de Ousmane Sonko. man de Juan bi mu duggee dëkk bi man damaa tiit ci sama sécurité boobu sincèrement nit koo xam ne ñu ngi lay wër nga mun a dugg ci dëkk bi jógee Banjul ñëw ba Dakar toog ci conférence presse di wax pendant 15 minutes
mais man sincèrement damaa tiit ça m'a poussé à me poser beaucoup de questions par rapport ak suñu sécurité sincèrement et puis xool nekk ci dëkk bi ba tey man moom ku tiitut man tiit na. daw na bëtu teg ñu koy wër. waaw suñu ko. mais bu ñemee li muy wax kay dox ci mbedd bi di ku ñuy wër la. mais bu ñemee li muy wax kay ñemee position am kay am fit ñëw taxaw. man défier le procureur défier l'état ni moom. il n'a pas peur ak kanamam kii. xool li mu def nii war na war a mun a kon taxaw ni maa ngi nii. mais xool li mu def nii romb défiance dugg ci réew buñ lay seetee loolu ñu ko ñemee def bëriwul toog ci conférence de presse publique di wax pendant 15 minutes man de bu doon beneen dëkk la dëkk yi ma xam xool ci conférence de presse lañ koy fekk. d'accord ma ko posé dans l'état d'accord mais lu muy. loolu nangu nga. nangu naa. nangu naa à 100% ci li nga wax mais lu muy làkkatu. moo xam. ku ñuy wër la am na fit kee lu muy làkkatu. ku ñuy wër la du question de fit on parle pas de fit. mu ñëw yàq bëzu avocat yi keroog. waaw loolu yow sa appréciation. ba ñu xëyee la lendemain journaux yëpp focus ci Juan. dafa lànk rek. man da nga maa laaj sama appréciation man sama appréciation du fitu Juan ou pas man sama appréciation ci suñu sécurité la. mooy ki ñuy seet dugg na ci dëkk bi doxi soxlaam pare nëbbatu mënuñ ko teg bët. ça me pousse à me poser des questions par rapport à notre sécurité ci sous-région bi ni mu mel ci menaces yi nekk ci sous-région bi. man loolu rek laa indi. lu ñu war a renforcer la. bu mais des têtes doivent tomber des têtes doivent tomber lii bu amoon France dañuy changer ñi yore sécurité boobu France keroog bi Russie envahir Ukraine. te pendant des semaines seen renseignement mënu leen wax ne Russie day dugg biir Ukraine ou pas mais Macron a limogé le chef des renseignements français. parce que daf na mënut a comprendre ñoom ñu bokk même continent bi que Ukraine seen chef de renseignement mënut a yëg ni Russie manœuvre yi day dugg biir Ukraine naan ko leerul alors qu'au même moment États-Unis ñoom Joe Biden am na renseignement yu clair et bien prescrit que Russie dafay dugg des têtes doivent tomber. D'accord. parce que buñ la dénkee dara. réussiroo ko mais amatul sens nga toog foofu. d'accord Cheikh Ousmane Touré depuis ce matin réseau social bi di TikTok nag dañ ko daal di interdire file ci réewum Sénégal ban commentaire nga ciy def rapidement ça fait l'actualité on en parle. bon xam naa ne daal ñiy jël yenn décisions yi bu leen impacté wul ñoom bu ñu toogee seen bureau am wifi seen kër am wifi war nañ bàyyi xel ne am na sénégalais yu amul wifi di ci liggéey di ci maanaam ci données mobile mooy ñuy def transfert d'argent yi. bëri na sénégalais yu nekk TikTok di jaay seen marchandise bëri na sénégalais yoo xam ne via des données mobiles la ñuy utiliser pour liggéey. TikTok Sénégal ba ne ko ba dañuy tooñ naan marché la fa la sénégalais jàmbaar yi dem Chine ak feneen di indi ay marchandises di ko jaayee yow joxoo nit ki xëy mu créé xëyam nga xañ ko espace bu mu ko defee. c'est des milliards qu'on perd. oui à quelle fin maîtriser dëkk bi donc kon dëkk bi dalul. non ñu sax dañoo sonn wax dëgg neex yàlla te lu ne mel message bi sax maître Moussa Bokar Thiam juróomi dinañ wala télécommunication moo ko moom ndaxte nag wax dëgg neex yàlla Cheikh Ousmane Touré li nga wax dëgg la non seulement nous perdons des millions mais aussi ñun ñi nga xamante ni tamit ci internet la ñuy liggéey donc day nekk problème parce que souvent dañuy jég saa coupé internet brusquement say plateau say lépp day dagg ci saa si nga obligé te recommencer waat à zéro loolu aussi ñëpp war nañ cee war a mun a bàyyi xel ñoom suñu autorités yi nga xamante ni ñuy jël de décision tout le temps je pense que ni war nañu war a mun a xool leneen parce que chaque fois bu ñu coupé internet itam terewul xale yaa ngi connecté wu ñu ngi download seen ay VPN ak yu ni mel di ci télé di ci connecté wu liggéeykat yi daal la ñuy wax oui donc loolu impact bi mu war a am peut-être à 100% du ko am parce que xale yi am nañ yeneen yoon yi nga xamante ni ñu ngi ciy mën a utiliser connexion dawatina fi ñu nekk nous sommes au 21e siècle di coupé ay élection woon ci réew bi ni mel je pense que ni war na war a mën a am yeneen mesure yu gën a yu ëpp solo yi yu ëpp impact yi nga xamante ni tout le temps ñu ngi koy def muy coupé li nga xamante ni moom moo di internet bi foofu laa bëggoon daanalee Cheikh Ousmane Touré ça a été un plaisir di la bàyyi nga tàggatoo le mot de la fin. waaw xanaa di lancer appel ñi nga xam ne jàpp nañ ni. réew mi sa copain maître ngeen Demba Touré gars yi leen dafa daw de. waaw bon yàlla indiwaat ko ci jàmm moom ak képp koo xam ne jamono ji yaa ngi ci ay fitna yaa ngi ci ay jafe-jafe génn sa kër neexul bàyyi sa liggéey say mbokk danañ jaaxle moo tax fa lay jaaree daal def appel ci ñu dellu siwaat. dafa daw wala. non man xaw ma. ok dëgg yàlla ci laay woote. wala da nga maanu rek. pour ñu delluwaat xam nga ci dara da nga maanu da nga bëgg maanu mais xam nga ci dara sa doomu ndey la. mooy situation wu jàmm. est-ce que jokkoo wu leen sama wax la fu mu nekk oui mais est-ce que jokkoo wu leen sama wax la fu mu nekk. mais bul ma dugal yaa ngi wax lii en direct bul tax gars yi ñëw këf sama téléphone comme niñ ko gaawee di def nga du sama doomi ndey sama doomi baay la.
sama mbokk la boo xam ni dama am fierté revendiquer loolu wax dëgg fa neex yàlla jafe-jafe yi mu nekk nii maa ngi ñaan yàlla gaaw. mais ndax waroon na daw mënoon na dem wuyu ji rek comme convocation. jeexal nga wala jeexal. waaw jeexal naa mais. non boo ma laajee mais sa doomu ndey la sa doomu ndey la mënoo ñëw fi def ci maa ngi koy ñaanal yàlla mu nekk ci jàmm. mais waaw mais avant nga koy ñaanal waroon na dem wuyu ji wala ginnaaw ba convocation. maa ngi koy ñaanal yàlla mu nekk ci jàmm yàlla delloo sa ko ci jàmm moom ak képp koo xam ne jamono ji yaa ngi ci jafe-jafe yu mel noonu yàlla delloowaat jàmm ci réew mi di tàllal loxo ñi nga xam ne jàpp nañ ne c'est des médiateurs ci réew mi ñi jàpp ñi nekk ci jafe-jafe. ndax kaaw ngañ dem doo ci wax. ak ñi leen di jàpp ñu ñëpp seeni taalibe lañ. d'accord. am nañ kàddu ci ñoom ñay jàppee am nañ kàddu ci ñoom ñañuy jàpp am nañ kàddu ci ñoom réew mi seen réew la. waroon na wuyu ji convocation waa am de. bu nasaxee seen réew la non man ngeen seen greffier man mi xamul dara ci droit man maa xeex war naa wuyu. am nga ci appréciation. non aw ma appréciation moom xam ne lan moo motiver décision quand même dafa am loo xam ne xoolal man du sama prérogative man xam nga lan laa am. kenn nëbboo ko sa biir kër jàngat Sénégal set dafa wér mooy tey laa fi bu ñëwee def émission waaw parce que Penda Badji bi elle m'expose en direct ngeen moytu tey laa fi mujjee def émission. non damay tooñ. déet yow ki nekk sa xarit nag. non damay tooñ. déet yow ki nekk sa xarit tam koy wut xanaa est-ce que nekkul sa kër. kan mooy sama xarit xam nga kan la. kan du ma ko wax xam nga kan am na ku ñuy wër koo xam sa xarit benn bakkan lañ bu ngeen réeroo yéen ñaar. dëgg may sasal. sosal lu ma la di damaa wax li am na. kan la. non jarul non mais ñeme ko wax. du ma man xaw ma dara lu muy nëbb. xarit intime kan la kan la. du ngeen réeroo téléphone. kan la guddi ku la woo jotu la moom ngay waxtaanal. kan la xaw ma ko de du ma ko wax. man de fu mu bokk passé. waaw non man benn xarit la am passé. yow sa xarit yëpp Pastef lañ bokk. na ngeen ko na ko ñëwee seetaan ñëpp xam. Cheikh Touré ça a été un plaisir. dama dugal donc di la ñaanal jàmm comme toujours. di remercier aussi yéen ñi nga xamante ni tout le temps yéen a safoo suñu ay programme di remercier la régie tuuti Massamba ci liggéey bu am solo bi ak la rédaction de Sénégal 7 di leen remercier yéen ñëpp di leen jox liggéey ci leen i plateau jërë ngeen jëf.